وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيَزِلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ xam nga ku xund lu ne dana ko wax moo leen dese waaye duñu bàyyi wa yaquluna innahu la majnun te fekk na wa ma huwa illa dhikr wa illa dhikr lil alamin waaw inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidoon ndax ñuy wut sécurité moo tax dhikr boo tudd ci alquran dimension la ci dhikr waaw moo tax nga war ko topp nag waaw benn par benn ba ba ma jeex su ko defee wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim ma di ci tudd baat bu foo te ñaaw te du dëgg moo di yàlla dafa wax yonent bi ni ko bu ñu la mënoon a dëmm dëmm la lekk la benn yoon te dëmm nag amul Seydil Hadj Malick bind na ko nee na ku ni dëmm am na di nga dem safara ndax dëmm amul na ko nee na ku ni dëmm am na di nga dem safara ndax dëmm amul nee na nit du lekk nit ci ndëmm nit mën na lekk nit ci loru mën nga bokk ak nit ndey ak bàyyi ngeen di tukki ba xiif gisatu leen lu ngeen lekk te yéen a bokk ndey ak bàyyi sañ nga dagg ci taatu kooka lakk ko lekk mu dagg ci sa taat lakk ko lekk loolu moo am day fekk jàmbur nga ni ko dëmm nga moo donee ku ko wax di nga dem safara parce que amul et pourtant am na ñu ko daan fegoo pour ni dañu bañ dëmm lekk leen nga gis ñaxas ñu nag commencé waaye wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim xaqiqa la yàlla moo wax yonent bi ni ko espace intermédiaire yépp say affiche ci nekk pour ñu wone ni danga dof seen kañaan àgg na ci ak seen xundute espace intermédiaire yépp def nañ ci ay affiche ni danga dof wa yaquluna innahu la majnun te du dëgg wa ma huwa illa dhikr wa illa dhikr lil alamin moo tax tubaab yi gisuñu leneen luñ ko tuddee lu dul conscience universelle fekk ëpp na loolu fekk ëpp na loolu